asalaamaaleykum waa àddina tey nag li xew duñ ko wax kenn parce que Aziz ñëpp xam nañ ko Sénégal kenn dootu ko naatable lañ fekk biir këram rey ko rey bu ñaaw moom ak rakkam ki jëf loolu mu jëf bu ñaaw ku xamoon Aziz xam ko ci fulla ak fayda ak bëgg aar ku compétir koo xamante ni vision la ko yàlla may macha allah maa ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge ci barki weeru màggal gi ci barki 18 safar bi man de démb lañ ma woo 2 heures ne ma sa xarit dem na Aziz ñoo ki ko boom xamu sax li mu boom monument la daaneel monument bu sore sore bu yaatoo yaatu Aziz ñëpp ko doon jëriñoo Kumba Gawlaak ku ne barki sëñ Touba nekk mën li muy def Aziz kenn dootul naa table li muy def waaw maa ngi koy ñaanal fa mu jëm yal na ko gënal fii mu jóge Aziz Dabala yal na ko sëñ Saliou teeru parce que moom sëñ Saliou rek la bëggoon yal na ko sëñ Saliou teeru yal na ko sëñ Saliou teeru ci barki 18 safar gi waaw wasalaam. waaw Aziz ay qualité am yow xam nga ci dara man xam naa ci dara parce que koo defandool ay série dikkoon ànd ak mboom mbapat ci tali bi ay sabar ay sabar yoo xamante ne risque kasa la ànd ak moom maanaam ba mu yegg tey moom fi mu yegg maanaam kooku ay qualité am sénégalais yëpp ko xam moo tax tey boo duggee TikTok doo gis keneen Aziz rek ngay gis kooku kon lu toll ni màggal Touba nit ñi bëree nii kon loolu war nañ xam ne kii dafa sori woon ci xolu nit ñi man daal Aziz daal li ma ko xamal mooy nit ku baax la woon ku ñàkk ki ñaan mën a kaaf mën a ree bëggul kenn mer waaw kooku daal monument daal la daaneel maa ngi ñaan nag justice def liggéeyam xam naa ne sax ñoom duñu bàyyi noonu parce que justice Sénégal moom ku ne xam na ni wóolu nañ leen nañ ci taxaw bu baax a baax parce que ki def ñaawteef bi defu sax ñaawteef ndeyu ñaawteef yi la def parce que ku jël ñaari bakkan kooku moom xaw ma ci yow dara ba pare tëj la ci biir yóbbu say téléphone ba nga commencé yàqu kooku kon ak ku toll ni Aziz man daal man pour man nit war nañ ko yéene jàmm nañ yéenante jàmm Sénégal réewu jàmm la ñu yéenante jàmm. waaw loolu xam nga mënta ñàkk xam nga lu tax mënta ñàkk mooy Aziz li mu amee soppe noonu la amee bañeel Seydina Mouhamed moo ñu gën fuuf te daa am ay bañeel waaye noon bi def lii non kooku noon plus la laa ko mën a tuddee parce que bañ nit ba fekk ko biir këram rey ko kon kooku maanaam jéggi na noonu kooku man mënu ma la wax ban genre nit la waaw mais wax dëgg fa yàlla luñ daal ñun instant lii lu ñu mën a wax mooy Sénégal lañ ne di nga gis ku la bëgg di nga gis ku la bañ waaw mais Aziz daal ku baax la woon ku bëri woon kaaf bëri ree bëggul kenn mer mën métier macha allah yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana parce que ki def lii moom vraiment tooñ na ñëpp tey ku ñëw fii xam ni kenn mag ki ñëpp a dagg seen màggal yi ñëw waaw vraiment.